mbokk yi xarit yi nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi nag tey ba ñëwaat ak yéen seen émission taxaw seetlu ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek taxaw seetlu si actualité toujours si lay wax. tey nag mu bëri polémique bi nga xamante ni am na li xewoon keroog ca Sorano muy diggante le maire Barthélémy Diaz ak le maire Bilal Diatta. tey nag lu tax ñuy gën a focaliser wu si Bilal Diatta Bilal dafa am benn wax boo xamante ni toujours yow yaay génn di ko wax ne yow yaay le meilleur maire. gis nga toujours dafa am loo xamante ni yéen ñi ànd ak ki nga xamante ni tey moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko dinañ ci bàyyi xel. nit booy ànd ak moom da nga war a roy ci ay jikkoom nit booy ànd ak moom da nga war a xool ni muy doxee ngay dox ak moom. seetlu woo leen dara gars yi képp ku bokk Pastef bu defee naka su dul noonu rek même bu ñu ko saagaa suñ def attention dañuy saaga waale Ousmane Sonko wala même bu ñu ko waxee wax ju ñaaw di ngeen dégg ñu waxaale wax ju ñaaw boobu Ousmane Sonko. te souvent ñi nga xam te ne ay autorité lañ nekk biir Pastef parfois loolu duñ ciy bàyyi xel saa yoo leen defee erreur rek toujours tur Ousmane Sonko day ñëw te amaana ba ngeen koy def Ousmane Sonko yëgul tinul fekkeewul yéen moment bii nii. man li ma jàppoon yow mi nga xamante ni yaa taxaw ne yow yaay meilleur maire du Sénégal man jàpp naa li nga xamante ni tey askanu Kër Massar moom lañ la dénk muy Kër Massar Sud si nga war a gën a focus. Barthélémy Diaz wax ci yi wax nii yaa ko gën a nekk kilifa mooy yow maire nga te moom nekkatul maire. grand Sorano boobu ngay wax noonu même boo fa ñëwoon ñu taxaw di saaga yow sa charisme ak sa autorité. war na may ngay taxaw sax di def yenn gestes yi ñëwal nga taxaw nga fotow boo paree soo mënee toog nga toog soo mënul toog nga dem sa yoon parce que xamul tax foofu nga toog bu fàtte ni monsieur le maire yaa fa toogal président de la république même bu fekkee sax madame le ministre mi ngi woon foofu mais bul fàtte ni madame le ministre moom mën na xëy suba ñu dindi ko parce que ministre la yow maire nga dañ laa fal yow sa askan moo la fal yaa fa gën a nekk sa autorité mën naa wax ni ministre bi parce que yow maire nga jataay boobu ñi fa nekkoon ñëpp mën naa jàpp yaa fa gën nekk kilifa kon Bilal bàyyil xel ne am na yoo xamante ni boo ko defee rek même bu ñu la ŋàññee turu Ousmane Sonko wala turu Diomaye day ñëwaat te fi ñu leen di xaar encore une fois dañ koy wax di ko waxaat bàyyi leen xel toujours di xalaat ne projet bi dafa am ay ndaw yoo xamante ni dañ see sacrifier seen bopp am ay nit ñoo xamante ni dañ leen tëj kaso ñu ñàkk seen famille ñii ñàkk seen cër ñii ñàkk seen liggéey ñii ñàkk seen bakkan. si li ngeen war a gën a focus mooy naka la ñuy mën a def ba Sénégal ku feebar mën a faju ku bëgg a jàng ku bëgg a liggéey dund bi yomb ku bëgg a def lu la neex du ma ne def lu la neex sax waaye ku bëgg a dund bu normal nga dund sa dund bu normal. mais y a des erreurs yoo xamante ni monsieur le maire gis nga buy répété wu après xam nga kan ngay andil gàcce du ma wax le président de la République mais Ousmane Sonko parce que xamul tax soo xoolee. problème bi mu amee ba léegi même buñ la si tuddee xoolal ñaata yoon leen si tudd ki nga xam te moom mooy le premier ministre muy Ousmane Sonko te nit nag soo ko bëggee dimbali da ngay xool ni muy doxee noonu xool Ousmane Sonko depuis bi élection yi passé ba léegi mosoo ko dégg muy waxati waxu politique acte yi nga gis muy def yëpp acte lan la mooy naka la ñuy war a mën a def ba ñoŋal li nga xam te ne muy dundinu askan bi. heure politique nag politiciens yi il faut ngeen bàyyi ci xel mooy dañoo toll ci moment boo xamante ni yéen politiciens yi il faut ngeen bàyyi xel ci loolu. mooy Barthélémy Diaz même bu deeloon ay nit ñu ñëw Grand Théâtre naan Barthélémy Diaz bàyyi si rôle la nekk parce que opposant la Bilal bàyyi xel loolu kuy yëg ci garab bëgg a àgg ku la sànni xeer nga wàcc bëgg a fayu wallaahi doo mës a egg nit da ngay tànkamtu xam nga wax ji yëpp fan la mooy résultat final mooy lan moom buy sànni xeer ëllëg ñu gis ni yow yaa ngi liggéey wala mu gis ni tey président Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko ñi ngi liggéey bu yàggee buy wax kenn du ko déglu parce que dañuy xam ne li muy wax dara amu si mais bu fekkee tey boo leen dajee si jataay def yenn gestes yi te foofu ñu leen fekk yow ñu la fay xoolee président de la république parce que tey mën naa wax ni yaa fa représenté état bi parce que yow yaay ñi boo xoolee ñi tey woon ñëpp biir Sorano yaay seen kilifa parce que madame le ministre bi fa nekkoon déggoo mën la suba mën na xëy Diomaye dindi ko mais yow Diomaye mënu laa dindi parce que dañ laa élu waa Kër Massar ñoo la fal yooyu yëpp bàyyi ci xel. Bilal focusal ci Kër Massar Sud am nga fit bi am nga ambition bi focusal ci Kër Massar Sud li jëm ci wàllu politique nga jël ko bàyyi ko mu nekk ci suuf
opposants yi seen droit lañ nekk bu leen neexee ñoom ñuy def yëf politique bu leen neexee ñu leen di ŋàññi parce que seen rôle la. parce que tey li ngeen doon def tey ba falu bu fekkee di ngeen ko bëgg a tere ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi jóge day nekk problème tey képp kuy julli yaa ngi ñaan yàlla ki nga xamante ni tey moom mooy le président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko ak le président de Diomaye ñu réussir. parce que xamul tax ñun ñi bëri ñi siy wax tey mooy dañ cee wax ba ñàkk ci lu bëri wala ñii dañ cee wax ba ñu mere leen ci wala ñii dañ cee wax ba ñu xuloo ñii dañ cee wax ba ñu dàq leen dañ cee def ay sacrifice te yooyu parfois bu ñuy taxaw di ko ñeneen ñi di ko ŋàññi ñi nga xam ne ay autorité lañ bokk Pastef lu tax mu leen di metti mooy dañuy gis ni kat fi leen nit ñi doon xaar ñenn ñi bokk fi leen nit ñi doon xaar nekkuñu fa. te parfois yii am na yoo xamante ni boo leen koy def bu yàggee da ngeen di andil seen i bopp ay noonu bàyyi leen ci xel te xoola bi problème bi amee ba léegi même ñi bokk biir Pastef sax am na si ñoo xamante ni neexu leen. même bu dul lool sax waroon ngeen rus man damay wax ni même bu dul lool waroon ngeen rus Youssou Ndour bi nga xamante ni moo fa taxaw gars yi Youssou Ndour du caaxaan de Youssou Ndour lu tax du caaxaan Youssou Ndour du teew n'importe où Youssou Ndour du teg tànkam n'importe où même bu fekkee am na loolu loolu nga doon def sax Youssou Ndour teew fa sax waroon ngeen daw yéen ñi sax ndax Youssou Ndour mi fa taxaw parce que bu dul dara sax man jàpp naa ne Sénégal amel na ko boobu njukkal man loolu laa jàpp. heure politique dafa am heure liggéey am moment bii nag heure politique Bilal dafa weesu ñi ngi leen di ñaan bu fekkee bëgg nga jàppale le président Diomaye le premier ministre Ousmane Sonko mooy focusal ci projet bi focusal ci Kër Massar Sud. ñun ñi ngi fi ak yow xam nañ ni am nga fit bi xam nga tu es ambitieux focusal ci loolu nga bàyyi ñi lay saaga ñi lay wax ju ñaaw ñi lay wax leen nga focus ci sa liggéey ëllëg te bu leen fàtte Bilal élection 2027 la 2027 yii di ñëw nii la élection locale yi am na yoo xamante ni boo koy def day nekk loo xamante ni ëllëg mën na la mettre en mal ak nit ñi kon mbokk yi li may waxaat rek mooy gars yi politiciens yi bàyyiwaat leen seen xel askan bi nga xamante ni tey ñoom ñoo def ay sacrifice pour projet bi taxaw tey boo xoolee tey li am keroog ñi bokk Pastef ñi ŋàññi ñoo ëpp fuuf que ñi nga xamante ne sax bokkuñu Pastef malgré même bu fekkee saaga nañ la fa même bu fekkee wax nañ fa wax ju ñaaw kilifa muy muñ jàpp naa ni Ousmane Sonko rek référence la ci Sénégal li mu dégg ci wax ju ñaaw li mu subir wallahi danga moom moo muñ loolu képp ku ànd ak moom war nga ko mën a muñ gars yi kon ma leen di jaajëfal bu baax a baax gars yi di wax rek seen émission taxaw seetlu nii lay demee saa su nekk dig daje demee incha allah